jërë ngeen jëf yéen a ngi ci seen revue de presse du jour ñu leen di ñaan ngeen xaar ba fin bi ngir mën a xam kawteefu bis bi teg ci commenter like ak abonné wu ci chaîne bi. asalaamaaleykum ñu tàmbaleeg yéenekaay bi ñuy wax Le Quotidien mi xëy fësal ci xëtam wu njëkk ne nguur bu Sénégal li mu nar ci séddaleem gaz beeg pétrole bi am fii ci suñum réew mooy jël 90% jagleel ko budget bi 10% yi moom dañ koo nar a bàyyi ngir suñuy ndawu réew yi ëllëg. yëral yéenekaay bi ñuy wax laas mi xëy feelu Le Quotidien ci tong-tongu gaz beeg pétrole bi fii ci Sénégal ndax njiitu réew mi di le président Macky Sall mel na ni kuy won yoon bi syndicat yi. Sud Quotidien mel ni ku leen di feelu ndax dafa xëy fësal ci xëtam wu njëkk ni njiitu réew mi di le président Macky Sall dafa daal di weñ loxo syndicat yi nga xamante ne ñëwoon nañu wuyu si ko ci waxtaan boobu di laaj ab yokkuteb salaire ndax moom njiitu réew mi daf leen xamal ne waruñoo jàpp benn yoon ne salaire yi dañu ko war a doubler ndax Sénégal dafa am ab pétrole ak ab gaz. yéenekaay bi yemul foofu ndax mi ngi xamle ne député bi nga xamante ne ñi ngi ko doon tudd ci passeport diplomatique yi yoon mujjee na kaa jébbal ab mandat de dépôt maanaam dañ koy yóbbu fële ca parquet ba. yëral yéenekaay bi ñuy wax Walf Quotidien mi xamle ne Sénégal ab bopp bu nëb la déet waaye yéenekaay bi ne waaw loolu lu ko indi du lenn lu dul ay détournement yuy njaaba njale fële ca poste ca LONASE ca trésor public ak fële ca SAR. yéenekaay bi yemul foofu ndax dafa ni fàng fotob Gaston Mbengue ak Balla Gaye 2 di wax ne ñoom ñaar soo maywul danañ yegg fa mbaxana doonee benn ngir daal di fay lijjanti seenu problème te li indi loolu du lenn lu dul li Balla Gaye 2 ne dootul bëreeg Boy Niang 2 gannaaw ba mu signé ab contrat ak kii di Gaston Mbengue ba noppi. ñu ne gees jàkkaarloog Le Témoin mi joxoñ baaraamu tuuma njiitu réew mi di le président Macky Sall ndax yéenekaay bi mi ngi xamle ne moom kat loxoom sotul benn yoon ci yaama neex beeg bralon bay dox ca fonction publique ba. ñu génn foofu dugg feneen ak yéenekaay bii di bis mi ñuy xibaar ne doomu Khalifa Sall nekkoon maire bu Ndakaaru yoon daf kaa daal di teg loxo ndax escroquerie foncière maanaam njuuj njaaj ci wàllum suuf. ki yoon teggi loxo ci jamono jii du kenn ku dul kilifa bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay boobu di l'évidence moom kat gannaaw ba ñu ko tuddee ci coowal passeport diplomatique yi yoon mujjee na kaa bàyyi waaye dafa teg ci ab kawam ab contrôle judiciaire. Aziz Ndiaye di agent wu Balla Gaye 2 dafa mel ni ku changé ab discours ndax mi ngi xam ne ci yéenekaay bii di Les Échos ne combat bi dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2 dina am ci nii wala ci naa ndax ñoom dañoo daal di signé ak Gaston Mbengue ba noppi. waaye papay Boy Niang moom mi ngi xamle ne bés bu ko doomam dégloo dina xam ne Balla Gaye 2 mooy mbër bi gën a yomba daaneel ci arène bi. ñi kontaan ba seenu xol daal di frigidaire du ñenn ñu dul ña dëkk Pikine ndax njiitu réew mi mujjee naa nangu yokkal leen seen armeer ya ba AGETIP daal di commencé liggéey ba bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bii di Le Mandat. Source A mi ngi ñuy xibaar ne gendarme yi ñu déggoon ci coowal passeport diplomatique yi mujjee nañu leen teg ci loxo 8e cabinet. ñoom nag ba ñu toogee takk der yi dañu raxas seen loxo ci mbir mi ba mu set ndax nee nañ laalewuñ ci taqewuñ ci. waaye Limaamulaay Sekk moom daf leen dugal ba ñu taq ci rip. ñaari député Benno Bokk Yaakaar yañ ca doon tudd moom yoon mujjee na leen a teg ab loxo teg ci di wéyal ab enquête am. li ne fàng dàng ci Libération du lenn lu dul luubal ba am fële ca trésor public ndax yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar nan la liggéeykat yooyu di Abdou Aziz Diop ak kii di Mohamed Ndiaye def ba luubal lu ëpp ci 4 milliards ci suñuy koppar. yëral yéenekaay bi ñuy wax Le Soleil bi xëy sampub laaj di xamle ndax sénégalais yi war nañoo tiit ab 4e vague coronavirus fii ci Sénégal. Mamadou Lamine Diallo bu tekki la muy laajte ci yéenekaay boobu di 24 heures mooy ndax xeex agenda wu góor jigéen ñi fii ci Sénégal dafa laajte lii di koom-koom. njiitu réew mi daal dina joxe ab xalaatam ci société de raffinage boobu di SAR fële ca yéenekaay boobu di Dakar Time ndax mi ngi xamle ne ni Sénégal war a def mooy recapitaliser SAR maanaam delloowaat ko sénégalais yi ba benn coow dootu fa am. li leer ba mel ni Banjul la ki sonde la mooy kàdduk Aïssata Tall Sall yi nekk ministre des affaires étrangères ndax moom xamle na ci yéenekaay boobu di Tribune ne Sénégal du nangu mukk ngóor jigéen fii ci réew mi. xëccal yéenekaay bi ñuy wax lii Quotidien mi ñuy xibaar ne pétrole beeg gaz bi fii ci Sénégal kat premier baril yi war nañ ko xaar ci atum 2023. critique moom dafa daal di des ci gaz beeg pétrole bi fii ci Sénégal ndax mi ngi xamle ne njiitu réew mi di le président Macky Sall ngir daw caw moo tax philosophie wu partage de jiital maanaam tong-tong bi jaar ci yoon. génn foofu dugg ci wàllum tàggat yaram ak yéenekaay bii di Record mi ñuy xibaar ne Boy Niang 2 CNG ba dañu dagg ci moom lu jege ci 3 millions Tapha Tine moom 380 000 dong lañu ko dagg. réew mi quotidien sport plus dafa dellu si waat ci joueur africain yi nga xamante ne ñoom marqué atum 2021 yéenekaay bi di xamle ne du kenn ku dul gardien de but wu Sénégal boobu di Mendy ak kii di Salah. njiitu réew mi di le président Macky Sall yëkkati na ay kàddoom ci yéenekaay boobu di Tribune Sport di xamle ne moom su nekkoon ci place Cameroun dina amal lii di CAN bi ba Samba di ca Demba. ñu jeexal ak ñaari xale yi handicapé yi nga xamante ne seen papa daf leen daal di violé ba ñu daal di jëlee ci ab ëmb bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay boobu di l'Observateur. lii ay ñun fu ñu jëm. Seynabou Diop pour Sen Xibaar Info.